sànq sama téléphone parce que boo gisee boobu léegi may déglu non Sénégal attention mais gars yi soxla nañu ceeb ah. vocal daal moo waroon am 826. waaw mais nag gis nga téléphone bi bu ñu ko ubbee dootuñu waxtaan. ba léegi mu ngi sonné ba léegi mu ngi sonné man sama téléphone mu ngi toj. xanaa léegi non li ma bëggoon mooy à partir de demain ñu organiser ko ba nga xam ne même bu fekkee nit dafay ñëw alburaax wala fii ci kër gi yem ci bunt bi képp koo xamante ne nii ñu am sax loo xam ne dinañ ko teg ci taabu ji képp ku oote rek boo ñëwee ñu jox la sa ceeb jox la sa duulin jox la sa suukar nga dem parce que lii ma gisee téléphone bi xam naa ne vraiment mais ceeb bi moo neex a soppalu en tout cas Sénégal soxla nañu ceeb la boo xam ne ceeb bu ay la ci mbaxalu léegi daal xam nga buur nu ñuy def mbaxalu naar buur xam nga nu ñuy def ceeb bi nañu bàyyi ba suba ci émission suba yi à partir de demain ñu xool nu ñu ko organiser ba sunu internautes yi téléspectateurs yi ak ñi ko soxla parce que Aziz bu defee lii daf ko def pour dimbali askan wi donc à partir de demain képp koo xam ne ñëw nga fi rek wala nga oote dinañ xool nan lañ koy organiser ba nga mën a jot ci ceeb bi jot ci vinaigre bi jot ci suukar si jot ci yi nga war a jot. man am naa benn question bu bëgg la Sathiès. non Fadam. waaw avant ngay ñëw ci question bi dafa am question bu ma posé Sathiès. mu fenatal ko ngeen yéeg ci kaw question bi. te c'est question bu important la. bismillah. gis nga dama bëgg Sathiès xam ne mu ngi bëreeg mbër moo xam ne avec beaucoup de qualité. ci bëre ba. ci xeex bi. ci caay-caay gi waaye yaa ngi bëri mbër mu am ngemb boole ci expérience bi ak expérience bi mbër mu am ngemb ngay bëril te dama xamul jamono bi yaa ngi ci état car macha allah ku la gis xam ne waaj nga combat bi mais ci wàllu mystique laa bëggoon nga wax ma en réalité. man yor ma mystique bi aussi dëgg yàlla. non kilifa non parce que mbër moom mënta dem fépp mënta lijjanti lépp ci li ma focus daal mooy suma entraînement nekk ci sama bopp ñi nga xamante ni ñoo ko yor ñu ngi koy doxi ñi ci war a nekk ñu ngi ciy nekk de toute façon loolu moo ci am importance. mais rythme bi Parcelles di doxee guddi yi ngi toll. nekk ci ay dynamique de victoire. Modou Lo am esprit de partenaire boo xam ne esprit de partenaire ay ñoom Sëbër Franck yi ñëpp nga dégg ko Franc daan taxaw ne ñun amatuñ benn soxla président rek la ñuy xaar mu jëflante. Franc boo déggee kër bi mu daanee dana mu amatul benn soxla ci làmb. waaw Modou Lo léegi nga mu ñëw daan Sa Thiès. waaw lii de Franck yi de toute façon de mooy seen taxawaay rafet na ni ñu boole ween benn bi rafet na trop te ñëpp kontaan nañ ci. waaye bu desee ci ñun ak ñoom rek duñ doon benn. ndax li fay manqué ci ñun lay jóge. non dégg nga buur na gën a leer Sa Thiès dégg nga li nga wax de. Salif baal nu nga leeral. maa ne la noppi neexul maa ne la. tontu naa ci pare. Franc nee na. amul benn soxla ci làmb ndax Modou Lo moom bëri na ba pare daan na Tapha Tine Modou Lo lay gunge mooy président am mu ñëw bëri combat royal daan ñu doog a fekk victoire bi lan ngay wax ci loolu. ma ne man Franc du man lay waxal ma di ko tontu ndax seeku ma ko ak moom. mais ça c'est pourquoi nga bëgg a minimiser Franck non aw ma lu may xam. waaw mais si. du ma ne ci contrat di wax ak ku nekkul ku ma seekut ak contrat dara. mais Franc xelam ak ci yow. mais fii ñëpp ay bëri suñu biir ah. ñun ñëpp ay bëri suñu biir. bientôt lamb yàggul de. lamb yàggul de. loolu wax la de. parce que doon naa gis. par exemple en cas de victoire de Sa Thiès. adversaire potentiel c'est Franc. yaa ngi sóor Franc kii benn fital la war a yor bu jëm ñaari picc. wallaay loolu lañ bëgg dégg sax ci laa ñu Sa Thiès ça motive encore ses supporters. ñu xam ne Franc mi ngi taxaw fee coow li bari lool mooy doog a daan c'est normal mais moom tam mu xamal ne moom day jël titre ba pare quand même. tegal ko Franc loolu tamit enjeu la bu rëy ci làmb. quand même yaa ngi sóor Franc ci sa carrière wala boog ci combat bi yaa ngi koy sóor ci benn. su ma daanee Modou Lo su ma Modou Lo daanee. ma fekk ma koy sóor lu ma wax ak ci ban importance la maame. ndax la lu tax ci lan. Sëbër Franck ak li mu def ci làmb. ak li mu def ak ni mu toll ak ñi mu daan. ku mu ko defal. daan na fi ëmb seen mi la ku mu ko defal. ak Tapha Tine waaw kon na yem ci boppam man sama bopp laa tal sama bopp laa di. dafa mel ni qualité yi Franc di dégager ci làmb Sa Thiès. non kaa ma la bay refaire man talu ma yem combat di lijjanti leneen. mais Franc li ma yen dong laa yen ba keroog ma koy yen. mais Franc il est le premier man aw ma contrat pour Franc mu lay bàyyi xel. non dama ne la li ma la sa carrière da naa la lamb ji
yàggul ñi ñëpp dañuy bëri suñu biir. ah kay dëgg la ay morom lañu. mais sa carrière loolu loo ci yàq. génération lañu. ay diw mi ngi sa xel ak diw mi ngi sa xel. Franc mu ngi ci arrêt bi daal moom. mi ngi ci. nee na mu ngi ci arrêt bi ànd ak président na président dem bu ko réussir moom premier ministre bi ñëw réussir. gën a lëng président yóbbu war ko de. waa ko daan président xanaa kay. ah ilaha illallah. nga ne dina lëng président. dellu bi passé rek. loolu la ñaan yàlla. waaw man saa ci ñu la ko tax. Franc dina ko tontu de. lii la ma la Franc dina ko tontu mu ngi nii toog Franc dina ko tontu. man moo tuma tontu. Franc moom làmmiñam damu ci gémmiñam. man tuma tontu la moom. laa ilaha illallah. xam nga kan moom jot di tontante. waaw. su ma tontoo da man sama du ma ci nekk. dama koy bàyyi ñi amul combat comme amul combat mu lijjanti ñooñu. ah nag Franc nag fi mu nag moo yor cëggalu dama dégg. ñëpp moom la ñu bëgg a bëree nag fi mu waa dégg lu ma la man daal essentiel samay néew ci. sama li ma am moo dàqal bëri fa. li nga am moo dàq bëri Franc. fuuf. Siteu bëgg na ci waaw mënu cee jot. lu ko bëgg mënoo leen comparé. bëgg na ko. buur dégg li mu wax de. mu ne. li mu am moo ko gënal bëri Franc muy bëri combat royal. ah mais li ma jaaxal mooy. bu leen xewee na. mais li ma jaaxal mooy super Franc yi moom moo taxaw ci kanam sénégalais yi ne Père Tapha Gueye tarul dara benn soxla la am mooy taxaw ci wetu président préparé mu lu mu ñëw daal Sa Thiès. mu jàpp saa ci du ma daan noonu la ko waxee. na du ma daan waaw du ma daan kon du ma daan kon. dafa am loo xamante ni yàggul dara ndeysaan ñun alhamdulilah. le 5 avril la. gis nga ku fi Le 5 avril, ku fi oui. taxawee benn say. waaw dañ koy sante yàlla bu baax te xam ne ci ñun da nga koy gisee. non dégg ñu wax de Sa Thiès nga ne. dégg nga ku muy taxawee man ne benn. fii képp koo xamante ni yaa ngi taxaw ci benn say mbooloo doon benn. waaw Géejawaay muy premier gox bu ko fi def. géej waaye moom Modou Lo bi muy bëree Lac de Guiers waaw. buntu ba dañ ko dajji. te sañ-sañ boobu kenn amu ko woon ak kattan boobu ak doole jooju buntu ban lañ daaj. buntu stade ba kastoor ba lu mu tuddati. ah bi fete liberté ba ne la. waaw bu fekkee kii ba. waaw ñun ñoo ko dajji woon. Yéen waa ndax suñu Géejawaay. mbooloo. mais mbooloo moom amatu fa. mbooloo boobu ba léegi mu ngi fi. Lac de Guiers numéro 2. xam nga la moo ñu xaj Lac de mbooloo Guiers boobu numéro waaw. loolu xaj. ay nit yi jël seen caméra di fa dem. ci biir Géejawaay fekk ñoo xamante ni dañoo jekk ci am xel. gis nga bu dee classe Alioune Seye yi ak sama classe gii doo leen fa dégg kii xasanteeg ay xaañanteeg kenn. mais seen mbokk yi ñoo fay dem di dugal ay nit di jaxase ay nit ba nit di jut ci ay nit. comme yow. waaw classe mbay moom mbay bi parce que man dama jàpp ni gis nga affaire internet. liy defar la. te lu war a yokk la li war a boole. mais li muy tàggale dafa bëri. li muy loolu déglu ma mbay da ngay déglu sama wax laa wax da ngay déglu ma wax la. mais mee ko mu daal mee ko. dafa ne gis nga lii dafa war a nekk loo xamante ni lu rafet la. dañoo jàpp ni nag ñëw jaxase nit mu wax ci nit lu ñaaw wala mu dabarte moo tax ngay am benn jamono ji vie. moom bëri na géej waaye trop. man nag seytaane yooyu rek laay moytu. mais gis nga Alioune Seye boo amee combat mënoo koo xam ci kenn parce que du wax kenn lu ñaaw du def kenn lu ñaaw. la dëgër noonu. moo tax benn instant man su ma amoon lu may conseil mbëri dama naan leen képp ku lu internet leen woo bu leen wuyu toog leen ngeen jàpp seen ñaamu ñu toog waxtaan li ñuy waxtaan. surtout fan sa xam ne géej waaye neexul nag. mais Lac de Guiers numéro 2 ay neexul combat dara. am bokk nga ci ñi koy gën a approché ci côté contact. combat bii nga jëm muy combat royal ndax pare nga pare ndax yaa ngi ci contact ak moom. yàlla xam maa ngi liggéey ak ñoom ñëpp ay Alioune Seye tout ça ñëpp maa ngi liggéey ak ñoom. yaa ngi liggéey ak ñoom ñëpp. maa ngi liggéey ak ñëpp. waxte nag géejawaay dafa bëri nit. mënoo comparer fépp. mais da ngay jël li nga xamante ni nan la amal avantage.